れ食べようじゃん。Je ne sais pas si je suis un homme. Fatima Cissé, je suis là. Ndaw si nak dama ko bëggona afficher mais ñaan na ma rek ci jëmmé Serigne Babacar Sy ak yaayam ma bayyi mu sedd ndaw si nema Fatima Cissé mi de samaay wax de parce que man lima ko tontu dégg nako Fatima Cissé mune dañ ko ëmbël kiko ëmbël nak tuddal na ma tour bi mais duma ko joxé fi parce que man dama wéx tunku dañ nan aada moko wax da am kuko ëmbël bamuko ambalé bidal na ma tour yek yeb bimuko ambalé néna jox ko xaliss néna néna mu yak abou bi yaangi deg waw wax né waji amna jabarak you can qabul mais dal dama né ko deglu len mo bu baax dama né ko soxna ci ah man lolu sama yonde ku ci man xawma luma Fatima Cissé dara dañ ko biral ak biralun ko ambal nan ko ambalun ko sama yonewu ci manako duma ci wax tank awba preuve
mom ay waxam la xam indil ma ma tontu ko ne ko man awma ci feureuf da fekke wuma fatima cisse fumuy katante nan waxante deug ku de ak sa bammel fan ko katte ba mu ëmb fekke wuma ko ndax fatima jonna joti koy xawma ko fekke wuma gisuma gisuma de manako nak tay ci ngol la bëgona ta fotom fi sax tek ndaw ci ne ko yaw ku bon nga manam jigen ñe gëna bon ci aduna bi jigen ñi ño gëna soxoré seen morom bu jigen ñi fatima cisse bi ñu bari dañ ko soxoré ñu bari dañ ko iñani fi ci tiktok bi barki serigne babakar bari na ci jigen ñi ni ko yabé ñepp daño yakam ci ñuy wax ci fatima cisse man nak duma wax ci ko xamé de ci di joté wul ak man dara aïcha nak yow lay waxal yaag may dégg ndax waxon na la minuit lay live suma amul won lumay set xamne jigen dañ koy sutural sa photo bi la nan tayi fi tek lepp nema yama ko yonne waaw paren say dañ nan ana mo du am sutura mais amna sutura parce que serigne babakar boma ci jare luma jappone dama koy baye amna sutura de amna sutura nan baye adamu amul sutura ma am sutura nak te yow aïcha xam nga ne man amna sutura te jigen nga amna sutura de amna sutura serigne babakar foma ko jaar ba bayila fatima cisse lima lay digal moy nga gëna fagaru ëmb bi ñu lay jiñ yalla bu doon dëgg te wonuñu biral bin la biral yalla bu doon dëgg xalé nga ndaw nga bayil tamit sa wéñ yi ngay palal diko génné mais na koy nampal ay ñay fatima li tax nit ñi ñëmé la ak yakar na ciaga ga moy sa wéñ yi ngay jël diko taf fi fatima xolal bu jëk di nga bëlon jëlal murayu kaaba ga def sa abaye bu ne mut lal sa petit tok kol def sa yef yu rafet legi nak fatima di lay def wéñ yi lay gëné diko palal yëkëti balcon yi mais nakoy nampal ay xaj li tax rek gaay yëm la jigen da ngay yiw jigen da ngay am classe fatima bu ñëk da nga yor muray gu rafet ñepp naw la bu melna fatou ñay muray gu rafet ñepp naw la fatima cisse nga rafet touti kanam xam nga mais 1 2 3 rek fatima cisse wéñi tol net aduna lol tamit ka la quoi man nak duma wax ndax defoma dara mais ñaar yoon ñett wéñ yu daw yu tol ne pompeli mous dem ba ben mango baxal xam nga nak yenn yi tamit nak magueur de wéñ yoyu xam nga gaay yi bu taxawé ci situation yi seen xel day ñaaw quoi mais nak dama lay conseil rek wax deug yalla defoma dara jotewuma ak yow dara dama lay conseil pour manam man ñima indil sa kané na len sama yoni wu ci fatima cisse fekkuma fu muy defé fekkuma fay lalanté man duma sosal nit waaw duma nek nit nan ko ay bañ fatima cisse rek taxaw nan dañ ko biiré nak té ki ma wax ni moko ëmbal mo tudon turam fi nak bu suba ñu internet bu toj ñu né adamu néna di wa ëmbal fatima cisse yalla baxna lo tay dama mën communication xam nga man nak duma xalat fariñ say dama wax lo xamné man ma wéx du ko pourtant di ñaani wax rek ma nopi la ilaha illallah ah dañ may afficher suba fep adamo ge adamo waxati na toj toj lu waxati neena di wa ëmbal ki faatu wa limay deg deug la nga gis gaay yi commencé ko taf ku ne di deglu adamo ay way nak fek waxu fek fek de boori wese di ñang koy waxtane man lan yeb ak juma yeb senegal motax legi legi sama communication dafa bien quoi non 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 dama jang communication nak tay non dama xam ni may prononcer lay ki mo xamoko umbal allahu akbar man de bama ko gisee dama tit manako soxna ci yow li ngay wax ni ah yalla baxna lol dal yalla bu do deug fatima cisse dal man lima lay conseil moy delul ci sa mouray gi barki serigne babakar ci kulo ko waxul dalay nax mouray gu rafet nga yoron jek rafet legi nak fatima cisse day jël balkoy jël xajum bubu bi tak ko ci digli pour wéñ yi gëna feñ fatima nekkal nit nga delu ci mouray bi yi du aduna du keur genné ay wé nak wëngalok yu ken xamul bayi len yi jigen day am ful la am classe ah na ngeen xey suma nak fi la yem ci kaabi parce que xamuluma ko dara na ngeen xey suma nak
ndag samaay wax dima affiche ci aduna bi nan ye ka amna adama neena dañu ëmbal xawma diw dama neena dan ma indil ka mané koku xamalumako dara di leral lin ma wax na ngeen xey suba nak yeen lay waxal yeen ñep na ngeen xey suba ma ngi avertir nak man xaarum suba suba jot xam yeen dul kat di xaratum suba barki serigne babacar ci ñay enregistrer duggal nañ ko bu yag dama ko per ngi sama bop ci tiktok bi xaratul suba barki serigne babacar ci duggu serigne babacar kay duma ko wacce jaxat lay lay taano gay xaratul suba dem na bu yag video yi yag na sama jabal mom de damay jënd rek comme ko yor xar de mo bax ci man xey amone dami mbacto da mëno sey A fa tout tant de sacrifices super me mi ama tanto hein mi da tutto amore tu sei extraordinario sei una brava ragazza mi moglie più brava del mondo ya dak sei ñep gëna rafet ti amo tantissimo dayna nak dayna amore nak demal dawal nak dayna nak jëwit Ani waktan Senegal, ani waktan. Macam doy nak. Si. Doy nak. Batuli, ni muda ber. Lagi nak gay. Kima afisen ni? Qui m'a affiché ni Fatima Cissé là. Oui. Fogna yéne ngi dégg ay rumeur di dégg kay. Yéne ngi dégg ay rumeur di dégg kay. Ñepp di xalat ci Fatima Cissé. Sétanu mako. Tay dama tok ba mu yag. Ben ndaw su jigen ju tuddu Aïssata. Yonne mo ki. Néma Fatima Cissé. No déglu ma déglu rek ma wax leen lan motax jigenu Sénégalais bon. Ndaw si nak dama ko bëggona affiché mais ñaan na ma rek ci jëmmé Serigne Babacar ci ak yaayam ma bayyi mu sédd ndaw si néma Fatima Cissé mi de samaay wax dé parce que man lima ko tontu dégg nako Fatima Cissé mu né dañ ko ëmbël
ko ëmbal nak tuddal na ma tour bi mais duma ko joxe fi parce que man dama wex tunku da nan adam moko wax da am ku ko ëmbal bamu ko ëmbalé bidal na ma tour yek yep bimu ko ëmbalé néna jox ko xaaliss néna néna mu yak ëbbu bi yaangi deg waaw wax né waji amna jabar ak you can qabul mais dal dama né ko deglu len ma bu baax dama né ko soxna ci ah man lolu sama yonde ku ci man xawma luma fatima sissé dara dañ ko biral ak biralun ko ambal nan ko ambalun ko sama yonde wu ci man ko duma ci wax tank awba preuf mom ay waxam la xam indil ma ma tontu ko ne ko man awma ci preuf ndax fekke wu ma fatima sissé fu muy katante nan waxata deug ku dé ak sa bammel fan ko katé bamu ëmb fekke wu mako ndax fatima jonna joti koy xawma ko fekke wu ma gisuma gisuma dé manako nak tay ci ngol la bëgona ta photom fi sax tek ndaw ci ne ko yaw ku bon nga manam jigen ñe gëna bon ci aduna bi jigen ñi ño gëna soxoré seen moro mu jigen ñi fatima sissé bi ñu bari dañ ko soxoré ñu bari dañ ko iñani fi ci tiktok bi barki serigne babakar bari na ci jigen ñi ñun ko yabé ñepp dañu yakamti ñuy wax ci fatima sissé man nak duma wax ci ko xamé déssi ni joté wul ak man dara aïssa nak yow lay waxal yaag may dégg ndax waxon na la min wilay laif suma amul won lumay set xamne jigen dañ koy sutural sa photo bi la nan tayi fi tek lepp dama yamako yonne waw parel say dañ nan adam mo du am sutura mais amna sutura parce que serigne babakar boma ci jare luma jappone dama koy baye amna sutura de amna sutura nan baye adam mo amul sutura ma am sutura nak te yow aïssa xam nga ne man amna sutura te jigen nga amna sutura de amna sutura serigne babakar foma ko jaar ba bay la fatima sissé lima lay digal moy nga gëna fagaru ëmb bi ñu lay jiñ yalla bu doon dëgg te wonuñu biral bin la biral yalla bu doon dugg xalé nga ndaw nga bayil tamit sa wéñ yi ngay palal diko génné mais na koy nampal ay ñay fatima li tax nit ñi ñëmé la ak yaakar na ciaga ga moy sa wéñ yi ngay jël diko taf fi fatima xolal bu jëk di nga beloon jëlal murayu kaaba ga def sa abaye bu ne mut lal sa petit tok kol def sa yef yu rafet legi nak fatima di lay def wéni lay génné diko palal yëkëti balcon yi be nakuy nampal ay xaj li tax rek gaay yëm la jigen da ngay yiw jigen da ngay am classe fatima bu ñëk da nga yor muray gu rafet ñepp naw la bu melna fatou ñay muray gu rafet ñepp naw la fatima sissé nga rafet touti kanam xam nga mais 1 2 3 rek fatima sissé wéni tol net aduna lol tamit ka la quoi man nak duma wax ndax defoma dara mais ñaar yoon ñett wéñ yu daw yu toll ne pompe li bous dem ba mëna mango baxal xam nga nak yenn yi tamit nak magueur de wéñ yoyu xam nga gaay yi bu taxawé ci situation yi seen xel day ñaaw quoi mais nak dama lay conseiller rek wax deug yalla defoma dara jotéuma ak yow dara dama lay conseiller pour manam man ñima indil sa ka néna len sama yoni wu ci fatima sissé fekkuma fu mi defé fekkuma foy lalanté man duma sosal nit waaw duma nek nit nan ko ay bañ fatima sissé rek taxaw nan dañ ko biir nak tek ma wax ni moko ëmbal mo tuddon turam fi rek bu suba ñu internet bu toj ñu né adam mo néna diwa ëmbal fatima sissé yalla baxna lo tay dama mën communication xam nga man nak duma xalat fari tay dama wax lo xamné man ma wex tu pourtant di ñaani wax rek man fi la ilaha illallah ah da may afisa suba fep adamo ge adamo waxati na toj toj lu waxati neena diwa eubal ki fatou wal limay deg deug la nga gis gaay yi commencé ko taf ku ne di deglu adamo ay way nak fek waxu fek fek de boori wese di ñang koy waxtane man lan yeb ak ñu ma yeb senegal motax legi legi sama communication dafa bien quoi non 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 dafa jang communication nak tay non dama xam ni may prononcer lay ki mo wax moko eubal allahu akbar man de bama ko gisse dama tit manako soxna si yow li ngay wax ni ah yalla baxna
lol dal yalla bu jot deug fatima cissé dal man lima lay conseil moy delul ci sa mouray gi barki serigne babacar ci kulo ko waxul dalay nax mouray gu rafet nga yoron jek rafet legui nak fatima cissé day jël balkoy jël xaju bu bi tak ko ci digli pour wéñ yi gëna fej fatima nekkal nit nga delu ci mouray bi yi du aduna du kër genné ay wé nak wëngalok yu kenn xamul bay leen yi jigen day am ful am classe ah na ngeen xey suma nak fi la yem ci ka bi parce que xamuluma ko dara na ngeen xey suma nak dag samaay wax dima affiche ci aduna bi nan ye ka amna adama neena dañu umbal xawma diw dama neena dan ma indil ka mané koku xamuluma ko dara di leral lin ma wax na ngeen xey suma nak yeen lay waxal yeen ñep na ngeen xey suma ma ngi avertir nak man xaarumu suba suba jot xam ngeen dul kat di xalatul suba barki serigne babacar ci ñay enregistrer dugal nañ ko bu yag damaay couper ki ci sama bop ci tiktok bi xaratul suba barki serigne babacar ci duguna serigne babacar kay duma ko wacce jaxal wallahi taano gay xaratul suba dem na bu yag video yi yag na